Sama, nak ada sam, itu fatum sam, benda sam, itu sunda sam.
ولكن يجب ان يكون هناك اجراءات
aljana bamu jeex bëgg ibrahima ndjay jaago koku serigne bamba ko ñor moy bayyi serigne fall talibé serigne fall soppé serigne abdou karim am wa jël galo ba tay ci dimbal li mo xew ci jamono gis ngeen ko wa li mo xew ci jamono ba jël ko mbok mbacké ki lañ ma invité won bara bu ñu ma ji ma tak ma ñaw ko sama rob bo xamni waw ndeka député yi bama dem mom la def ay rido tabalé ko kon de kara wéla nga mu ngi ni bu baax sa fëlëru ñi nonu dara bu fëlëri xew légui la baba kala bala bo lu bu loolu jéxé ha dama dem ci ngalam li woy yi bëgg bu ngalam ci dangalam ko ñet sa ndaw ngalam bari bu ñu ko gisé dans park bu ñu ko gisul ba jël jël ko dem gis ngeen ko ni kessa tala so amul ku mer kambala waye takit bo amul dalam takkan so lay do am ku mer kambala waye takit bo amul ngalam takkan so lay do am yeen ñaar ba len de dañe gis ni ngeen bax ko ay la ko telefon di yana ngi gis tan ko be ma ko ko pa ni di rak ko wala di yana ngi gis ni ñi dañoo dem Fatuba Fakal la ba Touba dekk Khadimul Mustafa la di fay yeneen koy gis de yalla nañu yalla la fal ciat to papa jaay mo naxal leen waye tay xawmako ci mom la wax rek wala la yalla ñu xamé xaliss muy ma darap dama ma ñëk may xaal ben darap ci ben darap jalle ké dama ne ñaari darap commentaire amu tay la tay amara ta ami jo fi yalla da koy defal jam amna sank neena len ami jo bayi len ko xel baye ma dan dimbali jam dama ko dan sek ba ko mi fot ma doxal ci timi jappé won sama bokk mu di ma fikir may xam teel neena xari ci ko doomu dama bolé tay ma dan ko yé ko wuy tay ma def ko yé fi ba tay ma def ko yé fi ba Dossier bi mom lañ ko jox
ñaanal di doon joxe may nan ko jundi deggal lo yokulante ak may jëwul ñepp yaay seen ma ñepp yaay seen ma ñepp yaay seen ma ñaari ci ñoo ma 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 ma
dundu bi mamali saga so doon dundu bi mamali mamali Thank you.
Yeah.
Thank you.
يا سيدي فول سيدي لاي ليرم سموتنا بنا سرد ناقي ويولاي يا
صرخك وخرمك ولا تبيسي فتى المنظور في صديق الورى إذا سابق الأقلاء يوم إلى الأولى يكون إمام الورى والورى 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 خمان إمام من لا فرل Get back!
Yeah.
I'm gonna go to the
Sunset,
de wunena yola nam gis bi tay ni mu sédé ci ci bi yalla sédé no yalla nga ci am ay sirin sali ma nga am ci ay sirin ba ba perci tu ba am ci ay imam li mamulay amili be ana ñi la bëgg sayyidou yaay la layla te ñu fekk le fi di la teral amili be sirin la mu dal mari param yaay sirin la bu dey xana xamuloni gis bu yalla mo koy def ci jaam sirin la bu fokuna la ana li bu neew xale bi sama xol ya ci ne te suma la gisul yeyeyey te suma la gisul nduma nduma ne yara bi nalale te suma la gisul nalano te suma la gisul oh Suur, nduma nduma re, ngarabi nalale,
كان صفوق نانانا بقولي متي سماخو نانانا دو تخوالو جمفوني نانانا بقلبو دون دروغ وفتوزنا بخموم لا يوزمن خالي بيلي سيكنا سيطا بيبي يكو كماتي نوبلا لما تيجو Tamala koy delo te yakyana.